10 ans yow ben euma sen la ci dan combat yep da ko négocier mo fla da guerre da ko négocier mo giri bordo da ko négocier mo modlo 10 ans la la wax ni ben euma sen la ci dan combat yep da ko négocier kan la ci tok ci deñu balla gay ñew dan ko ñaar yow te barki sayidina muhammad combat biko balla gay mu dan amada te takrib billahi wallahi wa ta